أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokk yi ñu topp nañu bàyyi xel ala kulli xaal ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar seen jotaayu asraar ci leen koy defal seen bàkku sëriñ Maam Sylla Firdawsi asraar. tey ci jotaay bi am solo boo xam ne leen di joxe solo ci wàllu ubbeeku ay xam naa lépp af tënk lay doon rek noonu ñu tënkee tar ñu maa ñu leen koy tënkee rek. faidatun azimatun lil fathi wa jalbu arsa wal amwal. lii solo la bu yam ci fatu solo bu ci màgg ak jalbu mboolem warsak yi ak alal yi. dangay bind xawaatim bi daal di sikkar tur yàlla bi yaa fataaw nga sikkar ko 1272 di adadu aaya bi di nasrun minallahi wa fatun qaribun. ak xawaatim bi moom lay àndal nasrun minallahi wa fatun qaribun moom nga sikkar ko 489 di adadu fatah ismul asam. bu ko defee nag xawaatim bii di nga xam ne nasrun minallahi wa fatun qaribun moom lañ ko tëggee mu nekk xaatim bu amoon solo, nekk xaatim bu efficace ci wàllu ubbeeku. soro bi secret bi nag mën na koo def ci jaaro, koo xam ne da ngay takk jaaro mën koo def ci biir jaaro xawaatim bi di sikkar loolu ñu la jox nga saxal ko di ko sikkar boo ko mën a sikkar ci diiru juróom-ñeenti fan wala sax nga saxal ko waaye incha allah. waaye nag boo ko defee juróom-ñeenti fan rek baax na, boo ko saxalee nag day gën du baax a baax la ci wàllu ubbeeku. da ngay bind xawaatim beneen def ko ci jaaro bindaat ko xawaatim bi ci fukki yoon ak juróom benn di def ko saabara di ko sonko ala ko daan bind ko juróom-ñaari yoon donc moom xawaatim bi di ko sonko ubbeeku gu màgg màgg la. kon tey lii lañu leen indiloon ñu leen jaajëfal ci topp ngeen ñu topp ñaan suñu doon subhanahu wa taala mbooloo ñu defal yiw àdduna ak wal aaxira. jërë ngeen jëf. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.